a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum suñu mbokk yi nii seetaan ginnaaw biñ jotee ndigal ci sëñ Muntaxal Bachir xalifa général kullu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool ca wér ñëw nag ci dëkk bu rëy bii di Njaambur waaye bu ñu tuddee Louga rek xel yëpp day daal di daje ci sëñ Mouhamadan Mbàkke Murtala Xaadimu Rasuul di cërub Njaambur waaye nag bu ñu tuddee sëñ Mouhamadan Mbàkke tudd njabootu Sëriñ Tuubaa gépp rek tudd jàmbaar ji nga xam ne liggéeyam ak dundam yëpp da ko jébbal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy suñu baay Papa Codé Lo xam ngeen bu ngeen gisee jataay bi ñu dend ak Cheikh Ibrahima Dramé nga xam ni moom moo fi nekkal Serigne Cheikh ibnu Serigne Salihu Mbacké ngeen xam ne ñaar rek moo ko yitteel bi ci jëkk mooy dikk gi nga xam ni Serigne bi da koy ñëw fii ci yërmande waaye di fekk si jàmbaar ji góor gu tedd gi nga xam se ni léppam alquran la muy suñu bàyyi Cheikh Saw ak liggéey bi nga xam ni at mu jot buñ ko jubee rek xel yeeg xol yëpp dajoo dem ci Njaambur muy cere ji nga xam ni Serigne bi dafa jàpp ni képp ku nekk ci daara di jàng alquran moo la faggul ab reer waaye moo la fàggul cere ji ngay dundee liggéey boobu nag biñ ko tegee ci loxol Cheikh Ibrahima Dramé mii ak ñi nga xam ne ñoom la doon àndal ci liggéey bi ñu liggéey ci liggéey bu rëy boo xamee si ni at mu jot nag lépp lu ñu defoon danañ ko yokk mooy sunu jataay tey xam naa bala ñuy sor rek dañuy yox sëñ Ibrahima Dramé mu ubbi nag def appel ci kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci Louga yëpp ci dikku sëriñ bi waaye delloowaat cant ak ngërëm ci ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey sëriñ boobu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Maysa jërëjëf mbokk yi ñu toogal woote bi nag woote jàmm la rek ak xéewal ndax yàlla dafa dogal ku nekk xam na woote bi nga xamante ni Sëriñ Saaliwu dana ko woote te mooy liggéey bi mu fi bàyyi moo xam dafa jëm ci gor moo xam dafa jëm ci ngóob moo xam dafa jëm ci ndajalem gerte moo xam dafa jëm ci cere ji nga xamante ni moom la ñuy indi fii di ko liggéeyaat muy delluwaat si daara ji ni nga itte ji nga xamante ni waa Louga ak li ko wër maanaam danañ ko ci taxawee bu ko defee nag ci loolu seen mbokkum taalibe di seen mbokkum daara di Serigne Khadim moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou war fee ñëw maanaam gane si ñu saafanteeg moom mottilanteeg moom suñu wala digganteeg Serigne Saliou loolu rek mooy woote bi bu ko defee nag loolu ñu jàpp ko altine la 14 ci ñetti waxtu ñun ñëpp ñu daje fale ca juma yërmande ja ca kër Cheikhul Khadim gi nekk foofu ca yërmande loolu nag ñu ngi koy def ci njiital sëñ Mahmoudan ak sëñ Pape Codé Lo mi nga xamante ni moo fi suñu magum taalibe ak sëñ Baye Cheikh Saw mi nga xamante ni moom it mooy suñu jëwrin ci liggéey bi bu ko defee xam naa ni li ci des ak mbokk taalibe yi ñu ko àndal ñëpp di kuréel yi nga xamante ni ñoo fi nekk te yëngatu ci Serigne Saliou ñoom ñëpp ñoo ànd liggéey bi bu ko defee ñooñu ñëpp sëñ Bas Baas dana ci ñëw léegi xam naa ne ko nañ ko jébal kàddu gi di ci soñu ñëpp rek xam ni woote ziyaara rek ak mbokkam taalibe muy nemmiku ci ay mbokki taalibeem loolu rek moo doon woote bi kon ñu ngi ci séentu ñëpp incha allah jërëjëf sëñ Bas. jërëjëf Serigne Ibrahima Dramé ci kàddu yu dal yooyu nga xam se ni képp seen Cheikh Ibrahima Dramé muy dem rek ci loolu nga ko xam mooy lenn Serigne bi yittewoo liggéey mu taxaw ci ba mu mat sëkk wala alxuraanul karim yittewoo liggéey mu taxaw ba mu mat sëkk waaye nag gan gu toll ne Serigne Khadim Mbacké ibnu Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim Khadim Rasoul bu yëkkati tànkam di ñëw fii ci Njaambur waaye mu ñëw nag ci pàkk boobu ñu tuddee yërmande kooku Njaambur gépp war a waaj ànd ak taalibe yi ak jullit yi daal di fekk si loolu muy am nag altine yemo ak la 14 ci 3h waaye nag dañoo toog ak suñu sang bu tedd bi nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi aju ci liggéey bi rek moom moo koy taxaw muy Serigne Bassirou ñu jox ko mu def appelam ci ñi nga xam ne ñoom lay seqal liggéey bi te ñu war a fekk si loolu. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax ci turu Serigne Ibrahima Dramé mooy nga xam si moo fi nekkal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di leen yëgal xew-xew bi nga xam si ni mooy xew-xew mag at mu jot xew-xew boobu suñu borom di dogal muy am mu mel ni ñaari at yi jàll rek la amul te daa amoon lu tax amul xew-xew boobu nag lan moo ko waral muy Serigne Cheikh
moom Serigne Saliou moo fi yebal taawam di Serigne Khadim Mbacké mu doon ñëw nemm ko si ñi nga xam si nii ñoom la ñuy àndal liggéeyub Xelkom bi waaye rawatina liggéeyub cere ji nga xam si ni moom lañ doon defar waaye nag xew-xew boobu gannaaw ba mu ñëwee Ibrahima da koo bokk ak ay mbokki taalibeem ak i mbokki julitam ñu ciy woo daayira yëpp nag te tàmbalee ko ci mañ moo noré ni sëñ Mbàkke Mbodj mooy kilifa ga waaye soppee Serigne Saliou sëñ Khadim Fall ma nga fa bustaan Xelkom Serigne Didi Lo ma nga fa fondation sëñ Saliou ñu ngi woo sëñ Khadim ànd jëf sëñ Saliou ñu ngi woo ñoom sëñ Buuba ñoom ñëpp xamal leen loolu seen liggéey la waaye ñu ngi woo tamit waa soppee fédération bi nga xam si ni mooy fédération bu mag ma muy kër sëñ Abdou Fall muy fédération Baye Fall ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye ñu ngi woo tamit Muxaddamatul Xidma bi nga xam si ni sëñ Khadim Taysir moo ko jiite ñu ngi woo tamit waa Touba Taysir te Khadim Wade jiite ko ñu mi ngi fii ci sanc bi incha allah rabbi ñu ngi woo tamit Alaaji Njaga Fall mi nga xam si ni moom moo jiite daayira bu mag bi nga xam si ni moo nekk fii muy daayira Munawir Sudur ñu ngi woo tamit ki nga xam si ni mooy Sëriñ Yoro Cuun mi nga xam si moo jiite daayira Nuuru Daarayni waaye ñi ngi woo tamit ki nga xam si mooy Góora Mbay jiite daayira Touba Taysir fële ca ancien route ñu ngi woo tamit ki nga xam si ni mooy Malick Mbay mi nga xam si ni moo jiite daayira bi nga xam si ni ma nga fële ca travaux ba ci wetu Njang Fall di xamal ni loolu liggéey boobu ñun ñëpp ñoo ko bokk gannaaw loolu nag ñu ngi woo tamit kuréelu jeewal yi suñ ko waxee dañuy wax Baye Koddeloo suñu waxee sëñ Koddeloo wax Baye Ibra Jaw mi nga xam si ni moo jiite jokkoo sanc ba wax Baye Taalaloo moo jiite jokkoo kër Sëriñ Louga wax Baye Sëriñ Xulle moo jiite jokkoo montagne ak Alceri ak asalem cox nag yëpp moom Baye Sëriñ Xulle moo jiite jokkoo yooyu ñi ngi woo ki nga xam si ni mooy Serigne Fall ca Xambala Fall moom itam ñu ngi koy woo sëñ Dame Sarr ca Ngën Sarr ñu ngi koy woo ñi ngi woo ki nga xam si ni mooy Serigne Cheikh Magué Jëleelu Sil ñu ngi koy woo sëñ Abdoulahan Ndiaye ca Daaru Ndiaye ñu ngi koy woo ñi ngi woo Serigne Moussa Cissé ca Poutou ak mboolem waa Poutou yëpp ak li ko wër bàyyiwuñu kenn waaye ñi ngi woo tamit ñi nga xam si ni ñoom lañ bokkal muy waa Kër Mañang te nga xam si ni dañoo bokk ci daayira mag boobu di Muxaddamatul Xidma ñu ngi leen di woo ci bis boobu ñi ngi woo tamit waa Kébé Ndëtt Kébé Njàlleen Daara Jaañ bàyyiwuñu kenn tañ àndandoo woon ci liggéey boobu nga xam si mooy liggéey cere ji ñi ngi woo tamit sunu yaay soxna Ndey Silla mi nga xam si ni jàmbaari sëriñ Fallou la waaye jàmbaari tamit sëriñ Abdoulahan Mbàkke la moom itam am def pas-pas bu rëy ci biir cere ji suñu yaay Anta Jama ñu ngi koy woo mi nga xam si ni mooy Baye Fallou sëriñ Massamba ñu ngi koy woo ci bis bi di bisub sëriñ Khadim Mbàkke moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou ñu ngi woo tamit ñi nga xam si ni mbooleem waa Touba Rite Jaw la waaye nag Abdoulahat Jaw la ñuy wax Baye Mbaye Jaw moom sëriñ Saliou ñu ngi koy woo ci bis boobu xam ko bis bi waaye nag ñi ngi woo bi nga xam si ni mooy Baye Moustapha Guèye mi nga xam si ni mi ngi fii ci wetu syndicat mango bi ñu ngi koy woo ci bis boobu muy Baye Moustapha Guèye moom sëriñ Saliou ñu ngi lay waxal bis bi yëpp sa bis la kon nag ñi ngi woo tamit daayira bi nga xam si ni mooy daayira kër sëñ Aliou Ndiaye fii ci Njang Bamboj waaye ñi ngi woo tamit ki nga xam si ni mooy daayira bi nga xam si ni mooy daayira mag bi tañ taxawu ndogu yi muy pencum xidma lil muslimina mi nga xam si ni ñooy togg ndogu yi wër Louga yëpp ak biir Louga yëpp kon nag daayira yi ñu ngi leen di xamal ni Ibrahima nee na muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen ñu ngi leen di xamal ni ngan googi seenu ngan la 14 nag lay doon ca kër Serigne Touba ga nekk Yërmande kër Serigne Touba nag buñ ko waxee mooy kër gi nga xam si ni ku fi nekk Serigne Touba yaay borom ku fi ñëw ti Serigne Touba tamit yaa fa war a dal kon nag kër googee waa kër Serigne Touba yi moom ko ñu Serigne Khadim di fi ñëw ci alalam la jëm alali maamam la jëm te kenn ku nekk kuy ñëw na nga fàgguwaale addiya ndax ab Serigne kat boo koy seeti addiya da caa war ak déglu ndigal suñu joxee addiya pare ñu taataan xel yi taataan xalaat yi Serigne bi joxaat ñu ndigal ngir ñu waajaat jaajuwaat ngir fàttaliwaat xam ni liggéey Xelkom baa ngi ñëw ñu waajaat ko bu liggéey cere ji ñëwaatee ñu waajaat ko àndaat ci liggéey boobu ñi ngi woo Serigne Gora Dieng ca Nguma Ngeewal ak mboolem ñi nga xam si ñoom lay àndal buy dem Xelkom waaye mboolem ñi nga xam si ñoom la àndal doon liggéey cere ji waaye suñu yaay Gaye Ñas ñu ngi koy woo ca Touba Seras Ala Ndiaye ñu ngi koy woo moom itam moo xam si taalibeb Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Bala ba Tunkara ñi ngi lay woo waaye ñi ngi woo Bouba Thiam tamit ñu ngi koy woo waaye ñi ngi woo tamit suñu yaay mi nga xam si ni mooy soxna Ndey Kebe mi nga xam si ni Serigne Cheikh bu ma saa ñëw ci ëttum jàmbur bii këram lay dal te lépp di moom te lépp tamit mu jàppoon ko démb ak tey gën ko di rafet ba tey muy gën di rafet muy suñu yaay soxna Ndey Kebe waaye ñi ngi woo tamit ki nga xam si ni mooy Bintu Mbay soxna Bintu Mbay ñi ngi lay woo baax a baax waaye waa daayira Miftaaxu Nasri bi nga xam si ni ñoo bokk ak sëñ Ibrahima Dramé liggéey bi sëñ Ibrahima nee na bu leen fa kenn jiitu te it bala ngeen a dem na ñëpp yeewiku ngeen doog a yeewiku ndax yéen a war a dalal gan yi waaye bu gan yi demit yéen leen war a yeewi kon nag daayira Miftaaxu Nasri yéen ñëpp ñi ngi leen koy xamal ak bustaan Xelkom ñi ngi leen koy xamal waaye nag Pape Samb ñi ngi lay woo de boo taalibi sëñ Murtala mag boobu yow ak ki nga xam si ni yéen a ko ànd muy Cheikh Gaye Seck ak Abdoulaye Diagne ak mboolem taalibe sëñ Murtala yi fi nekk yëpp ñoo ngi leen di woo ci bis boobu a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim barka Borom Tuubaa asalaamaaleykum mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi mbokk tundul Njàmbur ak li ko wër lépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jël nuyoo bi ak ziyaar bi tabbal ko ci sunu nuyoo jëwriñ sëñ Ibrahima Dramé di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér ba liggéey bi mu fas yéene ànd ak ñun muy liggéey sëñ Saliou yàlla na ci am ngërëmal sëñ Saliou ñu bokk ko barkab sëñ Saliou
bis bi ni ñu dëgmal nag bis la bu màgg di bis bu rëy di bis bu jafe loolu waaye suñu borom tawféexal ñu ko ñu ciy sant yàlla bu baax li waral bis bi nag mooy liggéey Xelcom comme ni ko maam Moussa Ka di waxee garab sañ ta bañ suuxat murid sañ ta bañ digal ku dem toolu Xelcom jaaga am yoolu Karbala yool boobu nag mooy law di law ba suñu borom wërsëgal ñu sëñ Cheikh bu sëñ Saaliwu yëg liggéey bi yëg ni ci wàllu wo taxawee mu sedd xolam guyu taxawaay bi ci róoj mi ci góob mi ci làpp mi saa suñu wootee liggéeyu Xelcom rek waa Louga gépp ak li wër Louga takku nekk ca liggéey ba liggéey ba mat ba sëñ bi ñaanal leen yeewi leen ñu soog a ñëw loolu nag waral sëñ bi yebal koo xam si ni jëwriñ la ci ñun muy ab taalibe boo xam ne dafa jàppe boppam ab taalibe fas yéene fekk sa ay mbokki taalibeem muy sëñ Xaadim nga xam ne bés boobu da cee yéene cant mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñooy liggéeyu Xelcom bi liggéeyu Xelcom nag bu ñu ko waxee liggéey bu yaatu la ba bërki démb sëñ Cheikh 30 tonnes dugub yi mu fi indi woon ba mu egsee waa Louga gépp ñoo takku man ko kenn ku nekk jël ci ba nga ko jëlee liggéey ko liggéey bu rafet mooñ ko tay ko defar ko cere weer ko ba mu wow def ko ci ay saaku def ko ci ay malikaan ñoo di dawaaj lépp ci ay saaku fas ko yéene yóbbu mu nekk dëndu dongo ya liggéey boobu nag ngeen ànd ak sëñ Seexum sëñ Saaliwu moo sedd xolam ak ni ngeen ciy taxawee ak ni ngeen koy sellale ba tax ma yebal ci njabootam taawam boobu di sëñ Xaadim mu fas yéene ñëw fii ci Louga di la 14 incha allahu taala tombeek altine fan lay ñëw jumaa yërmande ja nga xam ne fa la sëñ Tuubaa doon fukki fan ak juróom ban waxtu lay ñëw 3 heures lay ñëw incha allahu 3 heures googu nag bu ñëwee dañoo fas yéene def bépp daaira ak bépp gox bu nekk Louga ak ñëpp ñu doon liggéey ci cere ji ak ñëpp ñu dem ci Xelcom képp ku ànd ak sa daaira wala nga ànd ak sa waa kër soo bëggee ziyaare dana la ko yombalal ziyaare ba nag amul intermédiaire kenn ku nekk dañoo fas yéene nga àgg ba ci sëñ bi looy barkeeloo yaa ko xam nga barke mu dox sa diggante ak moom laajuñu kenn dara sësuñu kenn dara bis baa ngoog bisub sëñ Saaliw la bis baa ngoog bisub sëñ Cheikh Mbàkke la bis baa ngoog bisub waa Louga la kon na ñëpp teel a ñëw bu ñëwee daal comme sëñ Xaadim dafa ñëw ngir sant suñu gërëm ñu ñun nañ fexe ba bu ñëwee ñu profité ko ziyaar ko ndax kat wax dëgg yàlla ab taalibe fu mu sëriñ mën a nekk nga waroon dox ay montagne ni ko sëñ Tuubaa waxee far sëñ bi ñëw fekk si la kon nag yàlla da laa yombalal lépp kon nañ pësseefu nañ takku nañ laxasu dooni taalibe ba sëñ Seex bu sëñ Xaadim ñëwee ñu fexee ba bu ñu gisee ba déwéne ma sawar a ñëw ñoo ngi woo dëkk yëpp cere ji ñi ko doon liggéey ñëpp ku ci dégg xamal ne li mooy sa woote ndax liggéey fi mu àgg dafa yaatu loolu muy département yi wër Louga gépp soo tuddee ñii bàyyi ñii te mënoo tudd ñëpp kon nag dañuy woo rek jëriñ ji nga xam ne moom bokkoon na ci ñi nga xam ne da koo jëloon yóbbu ko jóg xam ak foo ko mën a jël ba barkeelu ci rek na nga xam ne bés boobu sa bés la buñ sañoon 3 heures fekk la ca jumaa yërmande bu ko defee incha allah temps bu ñu jëlee timis rek mën na ñaanalante wala balaa timis sax fekk daayira yëpp ziyaare ba nag lépp lu waay di barkeloo indil boo ko indee dana ak ci loxol sëñ Xaadim te du noon intermédiaire dana ak da kenn dox sa diggante ak moom ñu ngi koy yëgal ñëpp di woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf Basiru jërëjëf Serigne Ibrahima Dramé ci woote bu mat boobu nga xam ne se nii tey yéene jullit yëpp jàmm waaye yéen leen seen digganteeg sëriñ bi waaye yéen leen ziar bu mucc ayib rek moom moo waral tey woote bi demee noonu bañ a fàtte kenn bañ a bàyyi kenn sax moo tax sëriñ bi yeggul ci turu dëkk yi waaye dëkk boo xam ne rek jotoon nga ci dugub ji liggéey ko ba mu nekkaat cere nga indi ko rek sëriñ bi xol beeg xel meeg xalaat yi mi ngi ci yoon ndax moom léppam da koo tegaat ci liggéey bi sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou Mbacke bis bi nga xam ne moom la ñuy woote nag bisub ziyaar la bisub saafonte la waaye bisub yàlla subhaanahu wa taala la waaye bisub alquraanu karim la te it nag jullit yi ak taalibe yi waxtu wi dafa nekk 3 heures te sëriñ bi it nag day daal di yeeweeku daanaka bu 18 heures jotee kon képp koo xamante ni bëgg nga ziyaaranteeg sëriñ bi na la fa 3 heures fekk bu ñu wootee nag fii ci Louga ki woote jar naa woote waaye ki mi fekk sit jar naa fekki ndax bu sëriñ Xaadim jugee tàggoog jàmbaar ju tedd ja way juróom wa nga xam ni lépp lu sëriñ Saaliw tegoon bëtam naaloon ko mu am yéene yeggale ko muy sëriñ Cheikh mu fekk si waat nag ki nga xam se ni moo ko teewal fii ci Njàmbur tamit mu nekk ak waa Njàmbur te ñëpp xam na sunu maam ju tedd ja sëriñ Cheikhu Dramé nga xam ni yàlla xéewul kenn gonte ko war naa tax ñi ñëpp ñëw ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Saaliw jooju nga xam ne moom la fi sëriñ Ibrahima Dramé nekkal kon nag bàyyiwuñ kenn fàttewuñ kenn di woo nag jàmbaar ji nga xam ni heure boo duggee ci biram ba da nga xam ni kat Serigne Saliou Mbacke dafa nekk ci xelam mi nekk ci xolam bi muy Serigne Amadou Gueye Diouf nekk directeur hôpital Amadou Sakhir Mbaye ak Serigne Assane Dia mi nga xam ni tey moom tamit wax dëgg yàlla liggéeyam yëpp da koo tegaat ci taalibe ndax dañuy faral di wax ni xam-xam ak yar benn mun cee dem bàyyi morom bi te képp kuy xeeñ Serigne Saliou da ngay ànd xam-xam ànd akub yar waaye ànd ak bëgg njaboot gi waaye ànd ak bëgg jullit yi kon bis baa ngi noonu ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn fàttewuñu kenn waaye nag di fàttaliwaat bis bi sëriñu daara yi
ndax sëriñ bi fépp fu mu dem alquran moo koy gàttandu alquran moo koy gunge te sëriñu daara lay fekk si bu ñu tuddee sëriñu daara yi nag tudd ndeyu daara yi bu ñu tuddee ndeyu daara nag tudd dongay daara yi waaye tudd soppay alquranu karim comme ni ko sëñ Bass waxee rek sëriñ bi daal woote wuute ko wóorul képp ku seetaan image bi tey moom mooy sa invitation. baa ngi noonu nag muy am la 14 mars 2022 3 heures ci bëccëg fi mu amee nag mooy fële ca jumaay yërmande nag bés buñ ko tuddee moom moo nekk ci wetu armeel yërmande yi képp koo xam ne seetaan nga image bi rek la 14 yemoo ak altine ci 3 heures na la fekk foofu boo bëggee saafoonteeg sëriñ bi ziyaar ko daal delluwaat kër ga wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.